5M TV Sénégal. waa Macky Sall yàgg Ousmane Sonko ku dàq liggéey. nañu jël stade yi. waa Macky Sall lan la ñuy wane ci stade yi pour lan. ñu xam ku mën sa morom. nga ne. ñu xam ku mën sa morom. Macky Sall jàpp na fa dëgër nag. waa Macky Sall gis nañ Ousmane Sonko moo la man ci karawaan bi de noo gisee loolu. ay karawaan rek karawaan yoo xam ni amul bopp amul genn. nga ni. amul bopp amul genn. Macky Sall daal jàpp na fa dëgër di robe Ousmane Sonko waaw Ousmane Sonko noo gisee kaddu yi Macky Sall yi mu yëkkati di wax ne maanaam caravane yi ngay def amul benn njariñ. nañu déglante ak xel dafa am solo. waaw Ousmane Sonko yow rek la ñuy déglu. parce que Sénégal. bu euphorie amee mooy ñëpp giirandoo rek. ku ne gisew mu noonu rek ñu ne aka moo soxor. ñu ne lan. ñu ne aka moo soxor. waaw Ousmane Sonko am na si ñoo xam ne dañuy wax ne soxor rek moo jàpp nit ñi nga xam ne ñooy wax ne Macky Sall li mu def amul njariñ. déedéet soxor amu fi. waaw Ousmane Sonko noo gisee stade bi Macky Sall defar. ab stade baax na lool. waaye am na lu ko gën. d'accord Ousmane Sonko lan moo ko gën. bu dee loolu am na ba nopp. stade doog a ñëw wa salaam. d'accord Ousmane Sonko dégg nañ sa kàddu yi macha allah am na solo lool waaw Ousmane Sonko lan moo tax nga wax loolu. nit da ngay xàmme lan mooy farata lan mooy sunna ak lan mooy afdal. dëgg la. da ngay xàmme lan mooy wareef. bu munul ñàkk. lan mooy loo xam ne luñ la santaane la donte santaane gu dëgër la. ak lan mooy ngëneel dong. boo defee baax na boo deful dara topp la ci. wallaahi kàddu yi wér na Ousmane Sonko wax nga dëgg de te Macky Sall moom dafay deful lenn loo xam ne lu farata la ay caaxaan dong ci la nekk deful loo xam ne lu nekk farata la li muy def lépp daanaka lu ci ëpp nekkul farata. fan la suñu mbay toll ci réew mi. Ousmane Sonko nga ni. fan la mbay mi toll fii Sénégal lan moo tax mënuñu am autosuffisance ba nga xam ne li ñuy jéggaani ci biti ñu mun koo am fii dañ ñëwoon 2017 kenn dootul jéggaani ceeb 5 ans plus tard tey lañu gën a jéggaani ceeb. fan la ñu am ay usine ak ay industrie yoo xam ne la ñuy bay ak la ñuy def ci leneen ba ci suñu ressource nature dañ koy transformer fii def ci valeur ajoutée mun ko génne ci réew mi ñaata la ci Macky Sall inauguré ci fukki at yi. wallaahi wax nga dëgg li nga wax dëgg la de Ousmane Sonko ndax jamono ji kat réew mi dafa métti lool baykat yi sonn nañ trop. fan la suñu napp toll suñu càmm toll suñu leneen ak leneen lii mooy vrai débat yi. wallaahi wax nga dëgg lii moo gën a am solo foofu ay stade waaw Ousmane Sonko looy lancé appel ndaw ñi. yow ndaw mi may waxal keroog bi nga demee ci stade ba kontaan lu jiitu lool nga taw ci gannaaw équipe nationale bi kontaan boo delloo sa kër ba toog laajal sa bopp kañ laay am xëy ba mun a yor sama bopp jàppale samay waajur. macha allah wallahi lii wér na wallahi kaddu yi dëggu na wér na jërëjëf Ousmane Sonko kaddu yi leer na tegu na ci xam-xam. 5M TV Sénégal.